ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه من والاه maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba di nuyu mbokk ñi seetaan yépp à travers BLD TV ñi ngi leen di nuyu nuyób islaam di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu naafilek bis bi tey nag sunu naafilek bis bi mooy bi ñuy ànd ak yéen ci xurratul ayni bu sëriñ Suhaybu ak naylul awtaar radiyallahu taala anhu sëriñ Suhaybu nee na guddik juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñaari rakka guddik juróom-ñetteel ga ku ci julli ñaari rakka bu ci ne faatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad fukki yoon ak ñaar xaraf bu ci ne dees na ko ci bindal tiyaabay jaamu yàlla ak junni at dana mel ni it ku leele xeetu yonent wépp sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima juróom-ñaar fukki at yu mat boole ca màndal leen wodd leen mel ne it ku goreel junni jaam te bu ñaane yàlla mu nangu ko te bu dekkee dana dekkewaale ak leer te buy jéggi siraat nekk melax lay mel te def na ko rammuloo juróom-ñaar fukki yoo xam ne sawara yeyoo na leen nii la ko waxee ca naylul awtaar wa aydan man salla fi laylati thaminati min shahri ramadana rak'atayni wa qara'a fi kulli rak'atin minhuma fatihata alkitabi marratan wa qul huwa allahu ahad isnatay hasara marratan kataba allahu tabaraka wa taala lahu bi kulli harfin qara'aha ibarata alfa sanatin wa lahu min al ajri kaman at'ama ummata sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam 70 sanatan wa saqahum wa kasahum wa lahu sawabu man ahtaqa alfa raqabatin min waladi ismail alayhi salam wa lahu inda rabbihi da'watun mustajabatun wa yaqumu yawma alqiyamati wa lahu nurun min bayni yadayhi wa yamurru ala sirati kal barqi lamih wa yusaffa'u fi sabhina mimman wajabat alayhim an-nar ñii la ko indee ca naylul awtaar ñu ñëw nag ci xaddisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amali ibnu aadama lahu ila siyaam fa innahu li wa ana ajzi bihi Buxaari moo ko solo nee na wala sax xaddis bi muttafaqun alayhi la Buxaari yu solo na ko Muslim solo na ko jëfi doomu aadama yépp ñeel na doomu aadama ba mu des koor moom man yàlla maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp mbokk yi Cheikhul Xadim radiyallahu anhu nee na koor du bàyyi lekk rek ak naan yeewul koor du bàyyi lekk ak naan bul woru de dëgg koor mooy sa cër yépp woor sa bët woor walif xollu araam sa nopp woor sa gémmiñ woor sa xalaat woor ni nga bàyyee lekk ak naan ni biir bi woore daal ba doo ci dugal lekk doo ci dugal naan pëy mi woor ba doo ci jaxasoo fexeel cër yëpp moom itam woore noonu lii mooy dëgg koor wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى